wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéene kaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien di kat na nag ci wàllum wàññi ko dund gi yéene kaay bi ne naka fintoon yi compte à rebours bi naka lancé nañ ko ministre bi yore naka wàllum jënd ak njaay Serigne Gueye Diop naka fintoon yi mu ngay dalal xelu askan ni toolee moom ñu ngi koy xaarane booba ak léegi waaye naka léegi mu dal dee effectif balaa yàgg dara gouvernement bi mu ngi siy liggéey def ci kéem tulay kàttam ngir fexe rek bu acteurs yi mun a déggoo waaye nag wàllum importateurs yi ak exportateurs yi naka fintoon yi wàllum patronat bi ak boulanger yi ñoom ñëpp nag ñu waxtaan joxante loxo su ko defee naka dund googee naka booba ak léegi ñu koy waxtaanee mu doon jafe-jafe naka mun a wàññeeku ba askan wi mun caa jotee ci loo xamante ni si du am benn jafe-jafe ndax loolee naka fintoon yi moo teree nelaw askan wi te bëgg nañ nag ñu lijjanti ko te ñu mu gën a gaawee su ko defee nag dund gi askan wi di ko jotee ci anam bi nga xamante ni si yomb na su ko defee naka benn coow benn jalti bañ a tee am li am ba am kay Le Soleil yéene kaay mu ngi koy xëy fësal nee na benn ayu bés rek ba ñu bisee service li nga xamante ni moo di bus rapide transit nee na ko gën caa tuuti 200 000 maanaam ñeen fukki junne ci ay passagers yoo xamante ni yóbbu nañ leen ci diggante Guédiawaye ak Dakar Petersen ci nee na ci jamono ji ci téeméer ak ñaar fukk ak benn bus yi nga xamante ni ñoo fi ne ñeen fukk rek ñooy assi rotation yi waaye naka fi mu toll nii Petersen ak Guédiawaye bés bu yàlla sàkk àdduna wërngal këpp nooy màbb nag dem foofee ngir jëlee ko place de la nation Grand Médine Grand Dakar ab yéenekaay bi na fi mu toll nii daanaka askan wi mbégte dongu leen ci jëlee ak bànneex goo xamante ni si gis nañ ko ci liggéeyu BRT boobee ndax tàggit na leen nag ab coono boo xamante ni daanaka kenn mu ne su ko wax li ñu war a wax kay Le Quotidien ne kay moo ko xëy di ñu wax ak incident jafe-jafe technique yi nga xamante ni moo ngi am ci aéroport ca New York beneen sukkus boo xamante ni si nee na cobboy càkk ci Air Sénégal gannaaw jafe-jafe bi nga xamante ni si moo amoon ci aéroport international Blaise Diagne nee na wol bi nga xamante ni si moo waroon a dem altine dañ ko annulé gannaaw panne technique boo xamante ni si nemee ko nañ ko ca piste ba compagnie boobee nag ab avion ba da koo dal dee lii woon laataa nag mu di am panne moo ngi wax ab perturbation boo xamante ni si ñeel na ko ci wàllum opération yi Air Sénégal daal fintoon yi daanaka nii lañ koy bàyyi bés bu yàlla sàkk rek ak jafe-jafe boo xamante ni mu ngi am ci wàllum roxpalaanam yi cay Sénégal chaque jour ak kaa bu bees bi kay enquête yéene kaay mu ngi ñu koy nettali nee na relation bi dox ci diggante France ak Sénégal benn tournant décisif boo xamante ni si nar na am ci diggante Bassirou Diomaye Faye ak waa France ndax yéene kaay bi ne gën caa tuuti yi ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki entreprise française yoo xamante ni si ñu ngi ci réewum Sénégal te li ci ëpp naka 30 000 maanaam fanweeri junni emploi yoo xamante ni di direct la France nag fi ñu toll nii dana premier fournisseur naka ci bien ci Sénégal te tous ci 12% yoo xamante ni jël nga ko ci wàllu marché bi Thierno Souleymane Diop Niang nee na relation yi lëkkale gi naka danañ wéy waaye naka dootu ne nam nekkee woon bu njëkk Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye diplomatie classique ba woon ak diplomatie souterraine léegi fi ñu toll nag daanaka si célébé yoon la ñu dal dee ne ñu ne ci Vox Populi wax naka ci Bah Diakhaté ak Imam Cheikh Tidiane Ndao yéenekaay bi ne fi ñu toll tey jii lañ leen di defee rek gannaaw ba ñu nekkee garde à vue dañ leen jébal naka tey ji procureur mu déggal leen waaye bu muytu naka tey ji daanu leen wekki nag yóbbu leen ca kasu ga gannaaw nag lañ leen di toppee moo di yëkkati ay kàddu ormalu nag dal di koy teg ci kaw premier ministre boobee di Ousmane Sonko boobee jamono naka Seydi Gassama moom nag di njiital Amnesty International fii ci Sénégal moom la mu wax rek moo di ci nu mu gën a gaawee nañu libéré Bah Diakhaté boobee te ñu bar te nguuruk Ousmane Sonko géega Bassirou Diomaye Faye bañ a daanu ci ndëgg si tax bi nga xamante ne si ci la nguuruk Macky Sall daanu woon ba def ay jéey yu bëree bëri yéeni kaay bi ne témoin nee na fintoon yi nag arrestation activiste boobee naka gannaaw bi nga xamante ne si mu ngi diffamé premier ministre nee na naka fintoon yi safara sa tàkkat na ci diggante APR ak Pastef gannaaw ay at yi nga xamante ne si ñoo ngi si joote gu métti fintoon yi ñoom ñaar ñooñu naka tàmbaliwaat nañu naka diggante Pastef ak APR mu mel ni naka mbir mi ab fayantoo da cee am ndax Bah Diakhaté boobee la mu wax Ousmane Sonko tax nag bu waa dik fekk ko xëram ne ko ci ciix dal di yóbbu ci jamono ji mu nekk ci garde à vue boobu nekk nag téléphone am dal dinañ koy càqar bi nañ ko naka ba fintoon ni yéenekaay bi ne naka Les Échos ne boobu moytu nag yeneen i arrestation ñu ngi koy dal di xaarandi Imam Ndaw localisé nañ ko kër jabaram ba nekk ca Cartos nag nañ ko fekk dal di koy jàpp gannaaw téléphone am naka gaa yi dañ ko tracé bu fekk foofee ca Castor naka dal di koy jàpp dal di yóbbu ñañu yóbbu naka fintoon ni tribune yéenekaay moo ngi xëy di ko fësal te immigration irrégulière horizon sans frontière naka moo ngay tiré sonel d'alarme bi nee na naka sénégalais yu bëri ñu ngi ca danger ci désert bu ñu amee lu tolloo ko téeméer ak juróom fukki doomi réew mi ñoo ngi sàkku ci Bassirou Diomaye Faye nag mu del gaaw wollu ñu ñi ndax boo moytu nag daanu dund ay jafe-jafe ndax dañ doon dem ca biti réew jaare ko ci désert bi nag yoonu suuf di waaye nag fintoon nii ñoo ngi dund ay jafe-jafe ñu bëgg nag kilifay réew mi di Bassirou Diomaye Faye dal di koy dimbale gannaaw nag jafe-jafe yi nga xamante ni si ñu ngi koy dund ñeneen ñi dund jafe-jafe rek moo di fintoon yi sénégalais yi tàmbale ñoo jël marché wàllum fóot naka ci Guinée yi ndax booy xool naka métier boobu nga xamante dañ ko doon def ak loxo ñoom Guinée yi daanaka gisatuñu dara de ndax Guinée yooyu nag ay simis ak pantalon rek la ñuy fóot ni ndax pressing yi foo wiire Sénégal nag yaa ngi ko fay gis te léegi nag gaañi daanaka moom lañu gën a taamu la tax kon boo fintoon ni Guinée yi seenum ñeex safatul suukar la tax kon fintoon ni bëgg ñu fintoon boo moytu nag daanu fa jaaree bàyyi pot mi de
buñ ko bàyyee sax gaa yi jël de. wax ci bilee xibaar te wax naka ci journée bi nga xamante ni si moom la àdduna wërngal këpp jàggileel attaaya yéeni kaa bi di bés bi de jour xëy na see joxe xibaar ne Sénégal mooy fanweer ak ñeenteelu réew mi nga xamante ni si àdduna wërngal këpp ñoo dàq naka importé lii di attaaya te booy xool naka lañ cay dugal ci koppar naka ngir jënd attaaya googee bañ ko xayma toll na ci 20 milliards ak juróom Sénégal bëgg nañu attaaya nag xibaar baa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg